alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam bokk mi lu aju ci wàllu betterave légume bu bëri ay njëriñ trop la buñ doon tudd ay njëriñam dañ fi jógee ay njëriñam takku na takku bu jéggi dayo betterave nag ñi koy chamandar ci arab wala bunjur ay njëriñam am na solo lool garab nag boo bëggee xam ay njëriñam da ngay dellu ci ay ferñeentam nag boo xoolee ci wàllu vitaminaat comme lu mel ni ki vitamine A vitamine B1 B2 B6 vitamine C amee na ko lu bari boo xoolee wàllu minéraux yi lu mel ni ki fer bari na ko lool calcium magnésium cuivre phosphore sodium yooyu daf ko bari la trop waaw am na iode am na manganèse am na sodium potassium aussi bari na fibre waaw glucide noonu kon ay njariñam bari na lool boo xoolee ci li nga xam ni moom la mëne nga xam ne dañ ko koy bàkkee mooy feeram bu bari maanaam maye deret moom bokk na ci li gën a efficace ci maye deret waaw koo xam ne dafa manqué deret bokk na ci gën a efficace na xonqaayam boobu nga gis ba mel ni deret noonu la efficace yi noonu la amee doole ëppee doole yenn garab yi ci maye deret moom betterave di ko chamandar moom day fay tabax moom dafay defar deret bu baax ndax feeram boobu dafa am doole trop moom nag boo dee xool ci wàllu njariñam comme niñ ko waxee ci bariwaay solo moom dafa am teneur élevé ci wàllu fer waaw dafa am doole bu baax lu mu gàddu lu bari ci wàllu deret surtout dafay réactivité li nga xam moom mooy globule rouge yi ni gën a joxaat courage gën leen a dooleel mooy globule rouge yi dafay fournir ba tey dafay joxe oxygène bu baax ci wàllu yaram dafa teneur en cuivre la dafa am cuivre waaw te cuivre moom bu koy nit ki jëfandikoo lu am cuivre day tax du gaaw a màggat moom betterave waaw moo tax lu jëm ci facteur yi jëm ci wàllu sange ci wàllu deret da ci efficace dafay xeex li jëm ci wàllu athérosklérose mooy tafallubu sharayin waaw mooy plaque lipide yi nekk ci deret ji fi muy jaar da koy xeex waaw kon moo day ànd ki ci wàllu tension loolu ay njëriñam la bokk na ci njëriñ yi nga xam ni moom moo ñëw ci li nga xam moom mooy chamandar muy betterave bokk na ci ay njëriñ yi gën a am solo moom mooy dafay régler dafay saafara lu jëm ci wàllu tension artérielle rawatina tension bi wàcc lu ci baax a baax la moom dafay régler tension booleeg tension wàcc mu delloo ko place am muy tension artérielle lu ci am solo la bokk na ci ay njëriñam yi am solo mooy moom anti cancer la dafay xeex cancer lu jëm ci wàllu cancer daf koy xeex moo tax boroom xam-xam yi def nañ benn étude di wane ni moom lii nga xam moom mooy jus bi nga xam moom mooy jus betterave mooy buñ ko walee dëbb ko ndox moomu ci biir bu koy nit ki jëfandikoo daf koy dimbali daf koy aar ci cancer bu jëm ci wàllu colon ak cancer bu jëm ci wàllu estomac moom anti cancer la bu jëm ci wàllu colon mooy cancer du colon ak l'estomac ak cancer bu jëm ci wàllu estomac da koy aar ndax moom dafa am ay ferñeent yi am solo yoo xam dafay détruire cellules cancéreuses yi ferñeent dafa am ay ferñeent ci yàlla def yoo xam dafay rey yi nga xam ni dafay jur cancer yooyu lay rey lu jëm ci wàllu seere lu ci efficace la ndax moom dafay dimbali ki dem toilette mu yomb surtout booy naan jus boobu noonu wala nga di ko lekk lu ci efficace la rawatina ñi amee cancer ñi amee constipation bu chronique mooy seere bu yàgg ci ñoom bokk na ci ay njëriñam moom détox bu am solo la dafay dindi lépp loo xam tooke bu nekk ci yaram da koy dindi
mooy ñi amee tooke boo xam dafa nekk ci seen yaram daf koy dindi da koy filtre da koy segg waaw surtout ñi nga xam ne ñu jëfandikoo tuxum cigarette buñ ko bàyyee ndax moom lor rek lay jëf ak ay xeetu feebaru cancer du poumon ñi ko bàyyi nañ koy jëfandikoo ak ñi nga xam ne ñu liggéey ci tooke ci poson buñ koy jëfandikoo dafay dindi lool tooke boobu nekk seen yaram rawatina ci foie bi ak ci wàllu estomac bi ba ci poumon yi waaw ak ñuy jëfandikoo alcool bàyyi ko dañ koy jëfandikoo baax na trop lu jëm ci wàllu ulcère gastrique jëm ci wàllu estomac wàllu yu yëpp ulcère d'estomac moo xam ci wàllu butit bi la wala ci estomac bi la wala ci put bi la yooyu yëpp moom bokk na ci xeex pour faj ko pour mën koo dindi bu gaaw lu jëm ci wàllu wextan ñi am problème mu vésiculaire mooy feebaru wextan wala feebaru rein dafay faj lu jëm ci wàllu rein lu efficace ci exercice rénal ak ci ay calcul rénal mooy jëm ci xeer yi nekk ci rein lu ci efficace la lu jëm ci feebaru goutte muy feebaru ay sof moo xam rhumatisme la muy feebaru sedd wala arthrite wala polyarthrite lu ci efficace la yax yu metti ak sof yu metti lu ci baax a baax la bokk na ci ay njariñam comme ni ko waxee feebaru hépatique wàllu foie feebar yu jëm ci wàllu hépatique muy virus hépatique lu ci efficace la lu ci baax a baax la lu efficace yi ci wàllu ay cicatrice wàllu cicatrice ay légét soo koy jëfandikoo daf koy dindi waaw ba ci hépatique boo xam ni dafa dem ba yóbbu ci nit ki ci niveau bu kawe lu ci efficace la lu baax a baax la ci koo xam dafa amee jaare mooy biir bi daw koo xam biiram dafay daw li ko waral mooy dafa am tooke bu nekk ci biiram ci ay butitam buy waral biir bi daw waaw wala wàccu lu ci baax la surtout bu fekkee da nga ko boole limon baax na ci trop bokk na ci ay njariñam mooy dafay joxe kattan ndax am na énergie bu am solo bu ci nekk lu jëm ci wàllu ay varices ay rew waaw rew yi surtout rew yi nga xam day dem ba indi jafe-jafe ci deret ji circuler mu am jafe-jafe lu ci efficace lu ci baax la kon moom ay njariñam daanaka buñ ko doon tudd buñ fi jógee ci ay njariñam yu takku kon ci gàttal loolu ay njariñam yu am solo la ñu bëree bëri nag bëgguñ ko ndax suukar si ci nekk mais dafa am ay njariñ yu am solo suukar boobu ci nekk bokkul ak suukar bi nga xam dafay lor moom dafa bari njariñ lool moom betterave kon loolu lenn la ci ay njariñ yoo xam ni dañ ko wax mbokk mi ci yi nga xam ni am na solo rawatina segg bi muy segg tooke yi ak baax bu baax ci foie ak xol doo koy jëfandikoo da am feebaru cardiaque feebaru cardiovasculaire ba ci AVC da koy xeex kon moom ay njariñam bari na kon loolu mooy ci tënk wàllu betterave seen mbokk docteur Abou Anas moo leen doon baaxee loolu nga xam mooy njariñu betterave ci gàttal ñu ñaan borom subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq defal leen ko numéro whatsapp bi 77 592 86 86 wala 70 767 15 07 loolu wala 77 534 99 76 yooyu yëpp ay numéro whatsapp la incha allah loolu moom mooy li jëm ci def wàllu betterave ñu ko chamandar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulilah mi ngi noonu loolu moom mooy betterave ñu ko chamandar si arab wala bonjëf légume bu am solo bu bari njëriñ la ñu bari ci nit ñi xamuñ ko moo tax ñu indi photo boobu pour ñu mën koo xam légume la boo xam ni da nga koy fekk souvent ci ñiy jaay salade dañ koy boole ak salade ak concombre ak kaani salade waaw ñoo koy faral di jaay mu nekk légume bu amal solo di xeex cancer xeex bu gaaw a gaaw waaw wala luy nuru cancer daf koy xeex bu gaaw gis ngeen jus bi mi ngi noonu boo amee mixeur rek mën nga ko def comme jus di ko naan am na solo trop mi ngi noonu niñ koy jëfandikoo yomb na mën nañ ko baxal di ko lekk am na solo lool comme ni ñuy def pomme de terre baxal ko di ko lekk def ko ay tranche di ko lekk doo ko xolli nag
reenam yooyu nga gis noonu la amee solo loolu nga gis muy nekk ay car am na solo trop moom it li nga xam ne noonu la betterave bi amee solo noonu la amee solo moom it boo ko jëlee daggat ko jagg reen yi def ko daggat ko di ko infuser di ko naan it noonu la amee njëriñ aywa salaamaaleykum wa rahmatullah